amul kenn ci yonante yi koo xam ne daw ko def. sunu maam Aadama ba mu laalee garab ga mook Xawwa ñoom ñaar dañoo wax ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. sunu boroom na nga xam ne nun day tooñ nañ sunu bopp ndax da noon tere woon ak garab wala taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin kon rabbana zalamna anfusana tooñ nañ sunu bakkan waaye boo nu jéggalu di yërëm nu wa in lam taghfir lana wa tarhamna ana kan mooy wax xanaa Adam ana kan mooy wax xanaa Hawa soo nu jéggalu di yërëm nu dañuy perte lanakunanna min alxaasirin. yonent yàlla nuuxin keroog ba mu fàkkoo ci yàlla ne ko sama doom ji danga maa waxoon ne da nga musal sama ñoñ parce que sama ñoñ la bokk inna bni min ahli te yow wa inna waadaka alxaq wa anta ahkumul xaakimin suñu borom dane ko bul ma laajati loo amul xam-xam fala tasalni ma laysa laka bi ilm te maa ngi lay waar itam ngay bañ a bokk ci ñi réer inni aizuka an takuna min aljahilin nuuxin te ulul azmi la bokk lu mu wax rabbi inni audu bika an asalaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alxaasirin. nañ déglu bu baax kii wax koo xam ne yàlla mi ñu wax sallallahu alayhi wa sallam naan ko muñal na ñooña daan muñee nuuxin ci ulul azmi la bokk maa ngi wax yàlla naan ko soo ma jéggalu di yërëm ma damay fer soo ma jéggalu di yàlla ci laaj bii ma la laaj te wóoru ma la koo laaj yërëm ma itam su boobaa perte lay def. mbokk yi bu fekkee ne yonent yàlla nuuxin mooy jéggaloo nii su fekkee ne yonent yàlla Adam mooy jéggaloo nii kon ñun lan lañ war a def. mbokk jullit yi sunu borom subhanahu wa taala